bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tay ñoo ngi togaat ak Serigne Mor Tambidou fi ci Guédiawaye Dakar ñew seet si ko mu doon ko xam daana jotaay ak Seydina Alassane Salam dañ ko ziaré. Jotaay bi nek tay ji di dimanche le 19 juin 2022 ñi ko fekkee di Serigne Daouda Salam ak Serigne Moussa Salam ak Serigne Khadim Salam ak Serigne Moussa Faye, Serigne Moussa Fall ak Seydina Aliou Gissé Serigne Assane Salam Diagne ak doom ji mu tuddee Seydina Assane Salam bi Serigne Alassane Salam Tambidou. ba amee fit Serigne Alassane Salam ko def ci man ci li nga xam ne daal dinaa leen ko wax bala ngeen fee jógee 1963 dafa ñëw dëkk ba fekkuma fa ñu jël sama doom bu góor jox ko ne ko ñaanal ko mu téye ko nii mu ne kii ana papaam sama papa ne ko mu nga sowu de mu ne ko bu fa fanaanee dee 1h ci guddi lañ ma jël si fii ma dem ndax ba ñu ma ne Alassane Salam ne na bul fanaan ci dëkk bi dama bàyyi lépp ñibbi ñi ma doon ànd ak ñu rey ci ñaar sëñ bi maa ngi jéggulu de parce que tey la ñu mas a gisee Saliou moom mas nañoo gisee benn yoon Saliou Salam am na góor si seen benn rak bu nekk Parcelles moom ñëw na fii ñetti yoon ci kër gi quoi mais man sama tànk daal moo ma mayatul may dox yooyu parce que dama yor daal tànk yu ma sonal quoi bi ma kii ne yaa ngi fii ñëw nag ma ne ko loolu day dara gënu ko ci àddina ndax ba mu naan boo juddoo nañ la ko tuddee booba juddoo ko te foofu nga dem fexey ba xamanteeg moom kóllëre passé wu ko mais Serigne Alassane Salam li ma lay wax nii dugg naa sama 80 ans bu mu nekk ni ma tuuti nii ndax liggéey naa fanweeri at ak ñett soog a retraité gisatuma ci kaw suuf gisaguma de waxuma ne amul de mais ci kaw suuf gisaguma ku mel ni moom amul fekk naa ko fu nekk itam fu mu dal ci Ndakaaru gi fekk naa ko fa ba mujj ginnaaw si gi daal daanaka dal ma jël taf ma ci boppam quoi man nag sëñ Modou Xabbal moo nekkoon sama sëriñ bi mu fi jógee ma jokk ci Maam Mor Mbakke kii Maam Mor Mbakke ko tudd fii nga toog la toog bi ma ko ne Serigne Alassane Salam lañ koy tuddee dafa ree dama Mor de loolu baax na trop moom moo tudd kii quoi pour xamal la daal xaj na lee jot gi mayewut yenn yi xale la li ma yaakaaroon ci sa baay moom yaakaar na ko ci yow ma wax la ko tey ma bëgg loo mën ci ñaan nga dimbali ko ndax àddina bi léegi dafa lëj. Assane moom sa diggante moom lu ko sabab. sa diggante moom lan moo ko sababoon. kan ci Sëñ Assane. Sëñ Alassane dafa ñëw suñu dëkk. ñu jox koy asaka. yaa ngi dégg. man ak sama benn xarit bu ñuy wax Idrissa Diop ñun ñoo ko yenul ba ci tali bi mais bi ñuy dem nag ci tali bi dañu tasee benn Seexu Baye Fall boo xam ne day soog a sanc foofu ñu di ko wax Mun Njaay Awa Seen moom xam na sëñ bi mu gis ko rek daw laxasu ko ne ko yow de yàlla moo ma la indi
kaay wër sanc bi fii laa toxu si mu wan ko lépp néeg yeeg jullikaay yeeg yëpp waaye nag sëñ Alassane xam nga moom am na yu bari moom dégg nga moom booy dugg ci moom na nga xam looy duggee ci moom mu ne ko ana sëg yi nga sanc comme moom minante naa moom mu def ni nopp yi ne ko waaye Alassane del wax jàmm mu ne ko moo ne ci sëg yi ngay mujj de ci sëg yi ngay mujj daal koy ñaanal ñu ñëw ba ci tali bi mu ne ma tàllalal sa loxo ma tàllal sama loxo ki ma àndal tàllal loxoom mu ne ma na nga góorgóorlu te santat yàlla bi la yàlla xamaleeg man Allahu akbar looloo ñu xamale loolu moo ñu xamale waaw booba nag ba ni mu génn àddina yit wax dëgg yàlla ndagaaru gi moom du fi ñëw mukk te fa mu nekk fekkuma ko mu ci àddina mën na nekk boole naa ko ki nit itam ba tey am na koo xam ne nag nee na rëccu na li mu gisul sëñ Alassane Salam ba mu génn àddina parce que dañu ko waxoon ne ko man xam naa ko mu yónnee ci man ne ma da nga xamoon Alassane Salam ma ne ko waaw tuddee naa ko doom mu ne ma man di sama dund li ma ciy rëccu ni ma xamul Alassane Salam ba mu génn àddina ma ne ko waaye ay doomam a ngi fi mu ne ma ma ne ko waaw ay doomam ñu ngi fi mu ne ma kon baax na yaakaar naa ne daal dina jéem a gëstu bu fekkee li mu wax nekk na ci moom dina gëstu ba xam fuy doomam nekk wala bu ko ñoree mu ñëw ne ma man kat la ma kilifa la nag kilifa la mu ñëwee ne ma bis ni ki tey day man dama bëggoon ku bokk ci Serigne Alassane Salam nga won ma ko bu boobaa nag dégg nga man tam la ma mën ma def ko ci waaye nga gëm ko dëgg daa det bul am tiitukaay ci kaw suuf parce que en tout cas daal yal nañu yàlla jégal daal yal nañu yàlla taxaw ñett yoo xam ne man maa toog nettaliwuñu ma mu wax ci gémmiñam bi ci jiitu ilimaan bi jiite Icotaf bii mu julli fa jumaa parce que benn taalibeem bu doo foofu la daan dal ku sant Jóob ba ñu jullee ba pare nit ñi dem mu ñëw ndànk ci imaam bi lang ak moom ne ko yow yaay jiite fii mu ne ko am nga bàkkaar boo xam ne day boo ko baluur di nga dem safara xam nga loolu fit passé wu ko waaye imaam bi itam yàlla bu la bëggee rek dina am lu muy def ci yow mu ne ko fan nga nekk mu ne ko fii laa nekk daal koy tegtal kër gi ci suba la fa ñëw ba mu ñëwee def ko ne li nga ma wax lépp dëgg la waaye su ma sañoon nga wax ma li may def yàlla jéggal ma ko xam nga Alassane Salam boo gisee mën na la nit ku mel ni moom c'est difficile daf la naan lii nangam waaye defal nangam lii loolu mooy nit fekkaat naa ko Icotaf ñuy waxtaan mu ne ma sëñ Tambidou ma naam mu ne ma dañuy am taalibe yu nekk Amérique bëgg ma dem fa mu nga yemal xam de dama koy fekki mais duma dem ma ne ko sëñ bi comme woon nañ la rek tee ngaa dem mu ne ma am na ay wu fa nar a am bu ma fa tegee sama tànk ay wow du am moo ko dugal ci sama nopp bii ma jàkkaarloog moom nii waaye am na ay wow am na terroriste yi dégg nga ci la ñu dégg la la yàq Amérique bi waaw moo ma ko wax de moo ma ko wax kii itam li tax ma tudde ko magam
bi mu nekkee ci biiru yaayam dafa yore woon bopp bu ma saa di metti saaku suuf bu ndaw bu toll nii la ñuy jël mu tëdd ñu teg ko fii yàlla dogal mu ñëw Pikine ba mu fa ñëwee yaayam fekk fa magam ne ko Serigne Alassane Salam de mi ngi ci kër gi daal ko yóbbu mu nuyoonteeg moom mu ne ko yow de yaa ngi ak bopp buy metti mu ne waaw mu ne jaaxal na la de mu naaw mu ne ko xaaral ma ñaanal la daal koy ñaanal ne ko doom ji nga ëmb góor la bu juddoo na nga ma ko tudde sama jabar ne ko baax na yéeguma de xaw ma lu xew ndekete moom ci dundam yëpp mi ngi doon ñaan doom ju mu tudde Serigne Touba moom sama jabar mu nëbb ma loolu mais magam juddoo nag mu wooma ne ma man de dama la doon ñaan kii ñu tuddee ko Sëñ Touba ma ne ko loolu waroon nga ko wax rek man loolu dégg nga laa la xam nga ne du ma ko bañ déglul bu baax li ma lay wax de ñu tuddee ko Sëñ Touba bi mu demee ba bëgg a fer ma ànd ak moom fii moom sama jabar mu boot xale bi ñu fekk ko Icotaf ci boori station bi benn tukulóor la daan dalal foofu bi ñu ñëwee ñu néewanteeg moom mu ne ma sëñ Tambi doone waa kër ga ma ne ko ñu nga fa mu ne soxna si yow waaw kii koo ko tudde sama jabar sëgg ne ko wax dëgg yàlla di sëñ bu mag bi laa ko tudde mu ne ko eskay sëñ Tambi du kii waxoon na la ne waxoon naa ko dañ leen doom ji nañ ma ko tudde ma ne ko xamuma ko mosuma koo jag mu ne ma waaye dina amaat beneen doom bu góor yow nag laa wax yow doom boobu na nga ma ko tudde moo tax keroog kii bu mu juddoo ma dem directement ci Maam Mor Mbacké xamal ko nag ne ko am na loo xam ne Serigne Alassane wax na ma ko kat dama bëgg fekk Maam Mor a ngi fii ci cité Nations Unies amoon na fi kër dama bëggoon nga ñëw kër ga tudd si xale bi lii man maa fekkee li ma la wax nii du luñ ma nettali kon nag kéemtaan yooyu te it taxul ma bàyyi ko boole naa ko ki nit ay centaine de personnes ñu fekk ko Njaaréem waaw parce que sëñ Alassane boo doon wax ci moom di nga wax lu bari loo xam ne yow kéemtaanam moom daal mu ngi noonu daal mu ngi noonu daal mu ngi noonu waaw man daal loolu laa gëmuma leneen loolu lu ma fekkee la ndax man lu ma fekkewul du ma ko wax yàlla na leen fi yàlla bàyyi ak jàmm yàlla na nga sut sa bàyyi aw fan mais nag yenu nga lu diis nga yenu ko kenn muñ ci dara waaye daal Serigne Alassane Salam daal gëmuma ba may gis jëmm ju mel ni moom man nag yàlla moo ma boole woon ak moom rek waaw moo ma boole woon ak moom alhamdulilah loolu daal la demee waaw amiin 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 bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ ko nekkoon ba jóge fi te defalul leen lii nu leen defal nii nu leen fonk wuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne amal li dunyaa ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foo feesi lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp
seeni deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na